ndewoy say maane ndewoy alaykati kam mangala yaare. am na solo kon loolu la première la mais fi ñu koy jeexalee mooy diggante Siteu Papa Sow combat boobu noo ma koy jàngatale. combat boobu amoon na fi yàlla dogal lim ci dogal. lamba joo xam ne la ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañu. ay ndaanaan pire lañu ndax Siteu yàlla dimbali na ko même bu mënu woon a bëre. mbooloom da koy gunge. ndax bu geesoo yem ci mbooloom rek day rey boppam. Papa Sow nag day mbër moo xam ne dama leen ko yàgg wax ne Papa Sow mi dama ko supporté. ndax ak mën a bëreem ndax man mën a bëre laay supporté. mënuma supporté ak amu fit ak kalawkal non man mën a la bëre. ma nangul la ko. bay boo sam bañ laa xamaa mais damay nangu sax mën a bëre parce que man mën a bëre laa toppee Moustapha Gueye ba nekk ci làmb. mën a bëre moom laa xool ci Moustapha Gueye ba topp ba dugg ci làmb. waaw. ba ma gis waaw te loolu mi ngi ci Papa Sow ndax Papa Sow dama ko yàgg suivre ba bi muy bëreeg Lac de Guiers ba ka Lac de Guiers daanee gars yi ñëw ne ma sa mbër bi daanal ko de mel na leen waa parce que Lac de Guiers tamit mbër la moo ko ëpp doole. fu dëgg yàlla Lac de Guiers ku mënta daan amul. xam nga mais Papa Sow tamit mbër la moo xam ne xoolal ñu fi daan ñëpp. 3 coups la lay sànni daan la. une deux troisième bu mu dal mu acca mu roofu la daan la kon ku mel noonu tamit daa jar a bàyyi xel. bon làmb joo xam ne làmb ju doy waar a ngi noonu nag. waaw mais ñu ngi Siteu nekk njool ci kanam Papa Sow te Siteu te Papa Sow avantage am ci lu bëri mooy boo nekkee njool li muy certes mooy daw bëtt la jaar ci flanc yi ndax mën na ko am ci Siteu. waaw mais Papa Sow ak taay bi mu yor noonu maanaam chaque jour buy bëreeg njool rek da kaa war a jege. Papa Sow dafa war a jege mbër. xeex ak moom bu déclenché mu daw di jàppee ko bëreeg moom ndax parce que boo xoolee ñi fi bëtt ñëpp noonu la leen defaan da leen a jege. nga déclenché mu doon la une te daw bëtt la jàll. waaw ku mel noonu nag booy bëreeg moom ngay am njool. da ngay toog say tànk direeku. ku mel ni Siteu dafa war a toog ci tànkam direeku nag bañ a maye dara. dara waru kaa maye. ndax wóor na que ni moom kii nii bu la dooree 3 coups day ñëw sa kaw. kon làmba jooju moom nan ko bàyyi xel. ndax problème âge dafa feeñ ñu ne Papa Sow 40 ans Siteu 30 ans 10 ans yi mu ko magee ndax mënu ci waa feeñ wala. âge bi chaque jour moo wax leen ko ne leen âge man bala ma koo compter daal. nga dem ba bàyyi bëri. booy sëy bi mu fi mujjee avant muy dem lu mu def. mais xale yu xaw na leen a mën a jur. mais booy sëy daan na Papa Sow. daan fi Siteu. daan Diène Kairé. mais moo leen mag fuuf. nan bàyyi âge. man lijjantiwu moom âge. damay calculer la mag. bu yoree tuuti xaalis am combat. bu yëngootu day am doole ndax day entraîné rek lekk tëdd. mais xale yi fi mu toll nii entraîné tuñu parce que danoo teel a am tuuti moyen. koo ci xool léegi sa oto nga am clim wala fooy tëdd clim xam nga. mais dootoo mën a dem fenn. nan bàyyi affaire âge man mbër mu may yóbbu ñu ne la kii moo la mag. man dama laa jàppal ni yaa ko mag. parce que boo defee sa bopp ni kii mag la rek mën na laa trompé. te mag ñi nag xaw nañ fee jeexal xale yi nan waxante dëgg nag âge comptul daal man. waaw. Siteu loo jàpp ne la war a tegal Papa Sow pour bëreeg moom pour am ndam ci kawam. toog ci tànkam direeku. am njool la. man làmb dóor fopp laa ci xam. waaw man daal làmb moom. dóor fopp la. man ay xeex bu rafet ak kii nangam yëpp xamoo ko. man daal bëri jàpp daan. boo amee xam-xam. loo jàpp bu ko ragal. waaw na toog ci tànkam direeku. garder boppam bañ a agsi ci kawam. bu dàq bëre ñoom ñaar. non bu ñuy calculer moom dañ naan Papa Sow moo dàq bëre moom nan waxante dëgg nag quoi yàlla dëgg la bëgg. Siteu tamit daanaan la. non tëlewul. mais xam nga maanaam mën a bëre ci aw yaram la. ci yaram la. Siteu mën naa bëri de mais pour man Papa Sow moo dàq bëri. waaw. kon bu ñu jàppante ci wàll ku nekk jàpp ci ngemal morom ku avantage wu. non njool mën naa avantage wu bu amee doole Siteu bu amee doole mën naa avantage bu bari. ndax tey ji bu ñu jàppantee moom Papa Sow bu amee tuuti kàttan. bu dëbbee sol Papa Sow maanaam tey ji bu ko laalee Papa Sow dootul laal suuf. te mën na jàpp ba pare xañ ko nag mu jàpp nag. mais waaw mais Papa Sow la koy arrangé moom mooy ñëw toog ci tànkaam moom tamit. fexe attaqué Siteu pour jàpp ko pour bëtt ko daal. waaw. mën na jeexee combat bi. mën na jeexee mën na ñoo dóor kenn sax mu daanu. lamb mën na ci am. lépp mën na ci am lamb dóor leen wax. kon kaaw bu doon am ci koo jàpp ni ci la war a gën a mën a amee ci moom. non kaaw moom ñoom ñaari ñëpp mën na noo ku si nekk mën ngaa door sa morom mu daanu parce que dóor mu daanu moom
njuumte la rek nga xeexu perdu boo xam ne amul fen ñu dóor la nga daanu ndax mâchoire bu la ci dóoree nga daanu fii bu la fi dóoree nga daanu xam nga am na yoo xam ne daal da nga koy moytu te plus tard ñi ni dóor ñu daanu dëgg pour man seeni tànk amul doole mais ku sa tànk am doole bu la dóoree war ngaa mën a tëri làmba jooju waaw. Siteu luy avantage am moom. non li ma la wax rek toog ci tànkaam rek. diree ku jéem a xeex ak Papa Sow. nu mu war a moytu ci Papa Sow. naka moytoo bët rek. na moytu bët. bu ko Papa Sow bëttee moom bay ba mu xam ne na gaawantu ñibbi. bu amul sens. Papa Sow lu mu war a moytu ci Siteu. Papa Sow moom na moytu Siteu xeex ak moom. kon xeex bi daal avantage Siteu la. xeex bi moom avantage Siteu parce que moo prolonge. su mënee xeex su xoolee Papa Sow rek. mën naa xeex ak moom. waaw. jàppoon nañ combat bi dem ba ci biir combat bi am lu ci xewoon ba mujjee yàqu jàppal nañ ko pour le 6 novembre ak waa Jàmbaar production di profité di nuyu suñu grand Mor Parcelles looy conseil ci ñi nga xam te mooy ñaari camp yi pour ñu ñëw ci jàmm salaam ba journée bi terminé à beauté. maanaam gis nga làmb grand amateur yi ñu sañse ba rafet sol seen yëre rafet ñëw toog pour seetaan làmb gis nga mbër yi ak seen ñi ni àndal ñoo war di concentré di waxtaan seen biir di bañ a yàq làmb ñun làmb lan am bu nu làmb rawee jeex na football tubaab ak moom ak leneen ak leneen ñu li ñu moom mooy làmb ak gumbe ak leneen ak leneen kon ñoom ñi nga xam ne mbëri la na ni waxtaan ak ñoom ñi ni àndal ci biir suuf ci terrain bi muy seen géwél yi muy 25 personnes yi waaw mooy li ma la wax ci làmb mbër yi ñi ni àndal ci terrain bi ci suuf accompagnant yi na ni waxtaan ak moom xam ni seen i nawle leen ko seexal ñu bañ a xeex bañ a xuloo làmb nag yàgg na ci coow mais mën ngeen a defante lu nekk mais pas gaañante nan bàyyi loolu du ñuy agresseur xam nga nekkuñu ci réewu guerre réewum jàmm la ñu nekk te ñun làmb la ñu am ñoom nañ jox cër supporters yi ak amateurs yi di bañ a yàq seen ndax dañuy dagg seen béyu cher sañ si taal seen oto ñëw nan moytu ci làmb ci biir agression baaxul nañuy wax ak ñoom loolu daal moo gën a rafet waaw loolu jàmm daal jàmm ko gën waaw bëgg naa ci waxloo naa la nag ba nga mar ba tàng maa la jox lii nga naan li ndox bi daal nga may jox ma naan kon baax na ñu ngi koy ñemee doo ko bàyyi de waaw baax na dinaa ko ñam bu neexee incha allah bi ñu continuer di ko naan rek waaw ndax xam naa ni comme yéen a ngi koy naan daal xam naa neex na daal waaw bëgg naa ci yow kontaan naa ci yow bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam yàlla may leen fanu gudd ak wér te yàlla yóbbu nu ñag ci sunu gàmmu gii ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm ñu ngi oo sunu mbokki murit yeeg laayeen yeeg ñeseen yeeg xaadir yeeg ñëpp ñu ngi leen di oo Tiwaawan nga xam ne kër Cheikh Seydi Hadji Malick moo ayee kër Cheikh Seydi Hadji Malick nag bu ayee yaakaar naa ni dañuy gàmmu te gàmmu nag Muhammad ak moom sallallahu alayhi wa sallam fu waay nekk mën ngaa gàmmoo mais yàlla nag dafa dogal Cheikh Seydi Hadji Malick fu Tiwaawan gi ñuy wax nit ñi dafa am lu ñu umpale moo di dafa lëlu woon di wéetal suñu borom moo tax ñu ni El Hadji Malick Tiwaawan mais fu waay nekk gàmmoo moom yonent bi moo ko ñor te Sénégal gépp ñu yonent bi la man maa ngi ne maa màggale woon Touba ba muy taw mardi kër ga may dal maa asle ba mu set su ma demee Touba damay liggéey te ñëpp benn lanu nan yemale ñëpp ñu ngi oo ñëpp daal di leen oo ci Tiwaawan ji ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm ku ci nekk ñaanal sa morom jërëgeen jëf merci beaucoup jërëjëf ndewoy say maane ndewoy alaykati kam mangala yaara